Bonsoir, asalaamaaleykum sama gars yi j'espère que ngeen si jàmm man it maa ngi si jàmm da leen di am seen like bi votre chaîne de technologie gars yi tey si biir vidéo rek day ñëw pour répondre wala day ñëw si benn vidéo bu am important boo xam ne dina intéressé ñeen ñi nga xam ne day ñoom ñooy waa team commentaire TikTok voilà yaakaar na option bi dina leen intéressé muy nag ngay def ba am option commentaire si li nga xam ne moo di say commentaire vocal TikTok c'est très simple avant ñu commencé vidéo nag ñu ngi lay demande fekk ne bi mooy première fois bi ñuy dugg si suñu chaîne Like Mobile voilà bul fàttee ba si bouton abonné bi aimé vidéo partage ko activer cloche de notification loolu dina la permettre wala dina la yombal vidéo boo xam dugal nañ yow di nga bokk si ñu koy njëkk a gis voilà pour yéen ñi nga xam ne tamit da ngeen bëgg nekk youtubeur professionnel moo xam ngeen commencé ko si créer seen chaîne dem ba monétiser ko di gagner xaalis voilà def nañ formation complète boo xam ne pour ñi nga xam ne dañoo bëgg nekk youtubeur voilà képp koo xam ne intéressé na boo ñu contacter rek automatiquement voilà dina la ajouter voilà si formation wala dina la wax voilà formation boobu naka lay demee voilà léegi pour ngeen xam ne rek option boobu c'est vrai maanaam option commentaire boobu yooyu nga xam ne chaque fois boo leen duggee seen compte TikTok yéen a koy gis gars yi maam di ko gis ñi naan dëgg la wala dëgg à partir d'aujourd'hui mën ngeen xam option boobu dëgg la mais le fait que ñuy continuer biir boobu dañ leen liiral quelques messages yoo xam ne ki nga xam ne waa société wala ñenn si nga xam ne maanaam société TikTok la nekk voilà ñoom ñoo bind message boobu noonu voilà message bi noonu la mu ne la voilà TikTok commencé à déployer les messages vocaux voix note vers fin août 2025. Cette mise à jour permet d'envoyer un message vocal jusqu'à 60 secondes dans les messages dans les messages ou certaines interactions. La fonctionnalité a été déployée progressivement et peut apparaître chez certains utilisateurs avant d'autres. Voilà mu ne la pourquoi tu ne peux pas être encore voilà mu ne la mise à jour n'est pas encore disponible pour tous les comptes. L'application n'est pas à jour. Certaines fonctionnalités sont testées seulement dans certains pays ou comptes voilà mu ne la rek application vocal message boobu ngeen gis wala yenn si ñi nga xam ne yéen a parfois yéen a ko gis muy message vocal yooyu ngeen gis mu ne message boobu dëgg la maanaam message boobu génne nañ ko si jamono août 2025 lan génne message boobu maanaam dina la permettre ngay def ay message 60 secondes maanaam da nga mën a am message vocal 60 secondes voilà mu ne la foo mu ne option boobu tamit maam ban ko defee pare dañ ko essayer si yeneen dëkk maam def ñu ko rek maam mu disponible si dëkk yëpp mais am na yeneen dëkk yoo xam ne lancé nañ ko fa pour xool fonctionnalité ba xam dina fa dox wala du fa dox voilà mu ne nag bu fekkee ne yow message bi boobu da nga koo bëgg a am sa téléphone voilà wala da nga ko bëgg a am yan option nga koy def léegi première chose bi li ngay def moom la ñuy wax nii da ngay def sa compte TikTok voilà. J'étais maire by. te première chose li ngay def mooy da ngay dem sa compte TikTok une fois boo demee sa compte TikTok. chose li ngay njëkk a def mooy da ngay dem sa TikTok te une fois boo ñëw si TikTok wala nga dem si profil bi voilà léegi nga ñëw si 3 traits ne si kaw léegi nga ñëw permettre ak confidentialité léegi nga wàcc ba suuf léegi am na fu mu la bindal libérer d'espace léegi nag da ngay def sa espace bi da ngay def libérer d'espace maanaam espace yi fi nekk yëpp voilà maam da nga koy li nga xam moo di supprimer voilà ñu def voilà léegi ñu supprimer voilà te une fois bu ko supprimer ba mu def 0 sur 0 virgule moom voilà léegi dañuy def retour léegi ñu dem si App Store bu fekk Android nga dem sa Play Store léegi ñu dem suñu Play Store ñu tapé TikTok léegi nag une fois sa compte TikTok bu ñëwee léegi dañuy xool ba xam sa compte TikTok bi première chose que pour nga mën a am option boobu dañuy xool sa compte TikTok bi bêta la wala du bêta voilà bu nga xool voilà léegi boo xoolee nga xam ne boo xoolee automatiquement nga xam ne sa compte TikTok bi bêta la yow bokk si ñi nga xam ne mën nañu am option boobu léegi deuxième chose bi li ngay def mooy da ngay cliquer fi mu la defal mettre en jour cela veut dire que mise à jour léegi nga mise à jour sa compte TikTok bi léegi une fois boo ko mise à jour ba pare léegi da ngay def retour léegi boo defee retour voilà léegi nga ñëw si nga dugg sa paramètre voilà léegi boo duggee sa paramètre nga xool application TikTok voilà léegi nga xool sa application TikTok
voilà léegi micro bi boo fekkee ne micro bi désactivé léegi micro bi yow da nga koy activer voilà léegi une fois boo defee option yooyu ba pare léegi nag lan moo des mooy il fallait que da ngay patienter maam comme nañ lay waxal si début vidéo bi mise à jour bi nekkagut dañ ko def mu disponible si pays maam si dëkk yëpp mais option yooyu nga def dina la permettre yow une fois mise à jour boobu noonu bu accès si li nga xam ne wala bu accès fi nga xam ne maam dëkk fi nga nekk automatiquement yow di nga ko mën a am xam na nag pour l'instant maam mise à jour bi ñëw na Sénégal mais ñëwagul si téléphone yëpp nag loolu maam ñëwagul si téléphone yëpp mais nag option yooyu ñi leen wax léegi dina la gën a gaawal wala dina la gën a yombal fekk ne amagoo option yooyu noonu maam dina permettre automatiquement à chaque fois bu option boobu ñëw si téléphone rek yow da nga ko mën a am beneen chose bi ñu leen waxaat pour yow bu fekkee ne option boobu da nga bëgg gën a gaaw mu bëgg a ñëw si sa téléphone yow souvent fekk ne créateur de contenu la souvent yow del nekk en ligne en ligne mooy lan fu la fekk yow maam del connecté si TikTok deuxièmement bi mooy yow fu la fekk yow del publier del publier vidéo loolu option yooyu dina leen permettre wala dina la yombal mise à jour bu ñëwee sa téléphone rek automatiquement yow di nga mën a am option boobu noonu voilà pour yéen ñi nga xam ne yéen a ngi demandé wala yéen a ngi laaj question naan man dama bëgg am TikTok commentaire vocal sa téléphone option boobu noonu lay fonctionner maanaam option boobu disponible fii si Sénégal mais ñëwagul si téléphone yëpp bu fekkee ne da nga ko bëgg am si sa téléphone yow da ngay def option yi nga xam ne wax nañ leen ko si biir vidéo bi nga voilà léegi nga patienté boo patienté dans quelques jours wala dans quelques semaines voilà après da nga mën a option boobu si sa téléphone ñi sama gars yi ñu ngi leen jox dig daye si beneen vidéo ak si beneen aspect ak Layene Mobile jaa ngi di bala